الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. kon bismillah bayaan bi niñ ko baaxoo defal ginnaaw bu ñuy ñëpp jox suñu mbokk mi mu ubbil nu rek ci ayatul Qur'an karim tafadal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن ندعي من المسكين وكنا نقود مع القائدين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتينا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين صدق الله العظيم. ما شاء الله yàlla nungu xaraf yi alquran moom la yonent bi waxan ki koy jàng di ci sonn ngir boole baat araf yi ba am baat bi mu tudd ko yàlla da koy fay tiyaaba jooju. kon nag di nab-nabi ci alquranu karim da nga ci am ñaari yool nab-nabi ba wax baat bi boo ko waxee yàlla la ci fay ab yool. kon yal nañ ci yàlla doole dimbali yéen ñëpp yàlla doole leen taxaw ci barke alquranu karim. bayaan bi nuñ ko baaxoo de mbokk yi muy tu tànk yi ak mag ñi xam ngi ni jamono yi tàngaay la daa am mbir yu bari nag ku ci moytuwul rek maanaam lu bari mën nga ko rëcc mën na laa rëcc ci jamono ji. ba ca jiitu yët tu tànk yi li ñuy di fàttali mooy moytu leen ci dem ci barab yi nga xëy ni barabi ndox la. tee leen seen tànk yi bu leen dem ci lakk yi wala lépp loo xam ne barabu ndox la waru leen faa dem. semaine bii rek dégg ngeen suñu mbokk yi nga xam ne bii am na mbokk moo xam ne bii lab na dégg ngeen ko tamit ci télévision yooyu yëpp. dee leen moytandiku jamonoy tàngaay bii ngeen di dem ci ndox yi ndax yii ñii ñëpp kenn ku ci nekk bari na ñoom fii ci réew mi sax lañu gisee géej wala ci lañ duggee ci déej xamu leen nu ñuy fii xamunoo mënu leen ndox. kon téye leen seen tànk yi dee leen def ci barab yi nga xam ne bii ay kerang fa wala yu mel noonu te moytandiku barabi ndox yi. seen waajur yi duñ leen njëkk ndax réew mi mënoo foo toll sa doom nga koy contrôler kon yéene am fulla am faayida moytandiku lépp loo xam ne da leen di lor ci jamono ji ngeen moytandiku lépp lu leen lor rek. montagne yi bu leen dem ci montagne yi nga xam ne dafa kawe bu la nit nee nañ dem ci montagne yi ne ko non man musuma xaw ma luy montagne parce que boo demee mën ngaa barastiku daanu lu mel noonu maar d'Italie yooyu yëpp lépp lu leen di gaañ ci jamono ji dee leen ko moytandiku dee leen toog bu heure génne kër gi jotee génn leen waaye bu heure ñibbisi jotee ñibbisi leen. génn nekk ci àll bi ba ñëpp tëdd ngay soog a ñëw wala sa papa di laaj foo nekk yu mel noonu loolu moytandiku. kon loolu lañu indi woon tey ak comportement yi itam comportement yi ci daara ji dee leen ko moytandiku parce que tam ab jullit dafa am loo xamante ni waru ko mooy watu goo xam ne dangay wattu lii bàyyi lii loolu du comportement jullit. kawar boo ko amee danga koy dagg mu maase wala nga di ko defar. yonent bi tey ci am na xadis boo xam ne biñ koy jàng rek loolu la yonent bi wax yonent bi ne dee leen defar seen kawar yi dee leen ko dagg wala ngeen koy muy maase wala ngeen koy wat wala ngeen koy toppatoo te seetal seen yére yi tey sàmmonte moytandiku lépp luy tilim daal di cay teg ni ndax banu Israël loolu daawuñu ko def. ab jullit dafay sàmm boppam ci léppam lu man di doon waaye wat lii bàyyi lee loolu ab jullit moomewu ko. booy roy da ngay xool li ngay roy te bu fekkete ni dañuy wax ni su fekkee da ngaa dagg sa kawar bàyyi lii liy tax ñu may la ko mooy nga gaañooñ sa bopp ñu wat lii bàyyi lii waaye bu fekkee da ngaa gis koo xam ne bii dub julit def loola tax nga def ko yaa ngi roy koo xam ne dub julit te ku nuru lu koo xam ne du ab julit yaa ak ñoom yaa yéen yamu àtte. beneen bi ci mag ñi jamono tàngaay yi da nga gis ñoo xam ne ay mag lay jëmm lañu di sol loo xam ne bii ci biir mbooloo fii du sàng seeni wóom loolu ëpp naa def. te sëñ Tuubaa bi mu koy jàngalee ci Jawharu Nafis dafa wax ne fu saaqu xasaan ab dafa am giir goo xam ne bii
dafa nekkan ci Éthiopie dañ leen daa wax maanaam nit ñu maanaam mbañum rus daal amuñu ko woon ñooñu lañ leen lañ daan misaale xeeti melokaan yooyu di sol col gu gàtt goo xëy ni bii magum jëm sol loo xëy ni bii tubay joo xëy ni fii la yem wala sol loo xëy ni bii bi nga ko solee say njaboot ak sa ñëpp boo ko soloon sax ya toog ci sa kër amul benn muskila waaye nga sol ko di génn ci mbooloo loolu kilifa da koy moytandiku mu kàllaf warut sol loo xëy ni bii fu mu génn ñu xam ne lii yow bu la ku la siin sax day xam ne lii yaa ngi wàññi ci sa daraja rawatina nag sa diine daf la koy aaye kon lu mu tàng war ngaa am yére bu sell boo xam ne bu woyof la nga teg ko ci sa kaw mu sàng sa awra waaye sol loo xëy ni boo génnee sa awra di feeñ loolu nañ koy moytandiku bu baax a baax te Sëñ Tuubaa jàngaleen ci ay bunt ci nax jo xadal xaaj kon yooyu nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax a baax tey góorgóorlu di soññi njaboot yi ci jamono ji rawatina nag waxtu julli yi bokk na ci itam waxtu julli yi ndax xam ngeen ni fi mu ne nii buñ dee julli geewee 11h30 wala lu topp bëgg a julli fajar 3h-7 wala -6 fi mu nekk nii boo farluwul dara ci waxtu julli yi di nga dëkk ci maanaam faat waxtu wala am na ci ñoo xam ne sax bu ñuy liggéey parce que man toujours dañ may laaj yooyu bu may liggéeyee ndax sañ na maa boole timis ak gée déedéet liggéey taxul ñu may la nga de boole julli kenn bu dee ci masabu Maalik loolu dañ koy aaye dangay boole timis ak gée na fekk ngay tukki wala fa ngay liggéeyee ak sa kër mat 72 kilomètres bu fekkente ni fa ngay liggéeyee ak sa kër mat na 72 kilomètres donte la bis bu ne da ngay liggéey kooku mën ngaa boole julli mais comme nii nga xam ne yow fii ngay liggéeyee bëgg ni léegi man damay julli timis boole ko gee déedéet te ñu bari li ñuy taaye fant laayo bu ma demee damay fekk may war a tàmbali liggéey da ngay fekk ngay tàmbali liggéey ñun ñëpp xam nañu liggéeykaay am nga pause boo pausee mën ngaa dem julli timis julli gee balaa fajar julli timis ak gee waxtu wi yaatu na ndax balaa fajar fexeel ba julli ñaari waxtu yooyu kenn ku ne pause bi nga am war nga cee mën a def sa jaamu yàlla bu dee tàkkusaan jeeg timis geeg gee yooyu yëpp bu dee tàkkusaan ak tisbaar ñoom ñaar mën nga leen a boole bu fekkeeti ni da ngaa yéex a julli geneen ga mais nañu moytandiku bu baax a baax di faat waxtu julli ak di taafante wala di def loo xam ne bi nga koy def yow mii ci sa xel mu rafet rek nga ko teg waaye lii islam nungu ko nañ ko moytandiku bu baax a baax kon loolu lañ indi woon ci bayaan bi Mbay tafadal maskura tarjama bi lugatil itaali. Assalamu alaikum. Oggi lo Stato ha parlato sempre riguardo l'estate, dato che fa caldo, di evitare posti come i laghi, i fiumi, posti pericolosi per noi. Come abbiamo visto, in settimana è morto un ragazzo della nostra età, qua a Brembate, quindi cerchiamo di stare più attenti possibile a questi posti. Piuttosto stiamo a casa, andiamo al parco, o al massimo andiamo in piscina con i nostri genitori, perché quando vai al lago non sa mai cosa c'è sotto e fa sempre paura lì. Quindi magari se vediamo i nostri amici andare tutti quanti, noi stiamo a casa piuttosto, perché è meglio. Poi anche ha parlato rispetto alle regole che ci sono qua al Dara, come il modo di vestirsi, il modo di tenere i capelli, perché un conto è tagliare i capelli e lasciare una parte, tagliare un lato e basta, un conto magari sistemarli, pettinarli oppure li tagli tutti quanti. Quindi cerchiamo di rispettare queste regole. Alhamdulillahi al-karim silmiman ala istiqali bi furudin wa sunan